أعيذ له من شر ذي حسد بالواحد الصمد الموصوف بالقدم إذا ودعت خلي بيغا مجدو سميه محمدا نكو تدي محمد وينك ايه آمنة الأمر كتبي اكتب الأمر وإنا لخير الأنبياء كيغا أبو نكو نب متيام هولي أعيذ له من شر ذي حسد يقولي ينتي الله محمد موني استعينوا على قضاء حوائجكم بكتمان فإن كل ذي نعمة محسوب لست تسامر كنواتل جسر الشيخ تجان سيسني وقتاني واجدنا آمنة وجدونا قلت يا محمد واي بجيب خيولا ويالا جل ونك رحمة مهداة للأكوان بس كمواني أنا رحمة المهداة كيف نبي الرحمة مصدر كل حكمة 7 mois 8 mois 9 mois dimanche ngoon ñu xëy suba yonent Yàlla Muhammad wala yaa safa yëkkati yaay Aminatu teg ko ci kaw taabul bi وقد أتى قومها شفاء شافية صدور من منعوا بالقدم بالتوفيق والقدم خير الأنبياء وجدنا وينا هنيئا لنا من الصفاعة في الديانة ينال رداء كل عبد واقد على حتى في ذنب أو مدي جرائرنا تمحى بجاي محمد إذا صفي المحبوب جاز المبارك خير suba جلستنا آمنة يبوكتي يا شفا am nañu wax ni yonent Yàlla Muhammad ci suba gi la juddu ñii ni noono ngoon gi la ñii ni noono fajar gi la juddu ñii ni déedéet mu ngi tàmbalee ci guddi gi juddu ga jeexee ci fajar ga yonent Yàlla Muhammad juddu na lim def bim juddoo dafa farankulaay naan jalaala rabbi rafiin xaala xiina ataa moom rek moo juddu lépp lu ñu defal góor ñu defal ko ko xoolal ji wax wa is ata kaana masruuran
wa makxuulan kama kaana maxtuunan bila alami yonent bi juddu fekk ñu tusngal ñaari bët ya xale bu amee doom ku ko laal raxasu ak ku mën a doon ku la laal raxasu yonent bi nag ba mu juddoo ku ko laal du raxasu lay topp xale bu juddoo ba yonent bi juddoo fekk na ñu dagg ko kama kaana maxtuunan bila alami wa axrajatu nazifan alaaji Malick nee na yonent bi ba mu juddoo daa set wicc maa bihi xasaru benn salte nekkul ci moom walim la pourquoi mu ni mitti bihi atatihiru li sutumi nee na mboolem lu sell mboolem lu laab mboolem lu baax sag sell sag laab sag baax mu ngi laabee mu ngi mbaaxee ci mbaaxu Seydina Muhammad yonent bi judd Alaaji Malick nee na ba mu juddoo faxdaratil ardu wal ashjaaru xad xamalat fa summiya al aamu aamal fatxi war rafami at mam juddoo amul baykat bu bay perte nee na suuf si dafa naan wal ashjaaru qad xamalat yonent yàlla Muhammad at mam juddoo amul garab koy tagg ci meññeenti ba mu weex loo tagg mu saf sàpp ak suukar ngir barke yonent yàlla Muhammad mu ni fa summi yàlla am at moom xam nga nun ko tuddee góor amal fatih mooy atuk ubbeeku ba war rafa mi ak atuk naataange ga Alaaji Malick ni tadaboho anna nuural xatmi xad xalla laylakumu min nuuri rabbika fusta birridwaani sëñ Maodo qad talaqat wuxuusu lqaafiqayni kama sawaakinu lbaxri qad laaqat min niami la ilaha illa allah muhammadu ba yonent bi juddoo xaj ak muus ak ni nu yebantee ni nu beñantee dan doon akkolaatante soo duggee biir géej am na jën yoo xamante ni bu nu xiifee ba lekk ba suuf yebooy la di sekkeretoo waaye ba yonent bi juddoo bis boobu jën yi nii leen doon rombante ci barke Seydina Muhammad laqad saada man yaati kama saada man mada jël makka yaa leen góor gi nag ni bi mu juddoo an attiru baxiru nee na jaaduwul jékkur rafetul guddi gi yonent bi juddoo ngay nelaw lan leen sijaada yi parfawu leen teeleen seen kurus di julli ci yonent yàlla Muhammad an attiru baxiru xayral buxuuri bu leen ci yem wa afriju sajaadaati pour lan takriman ala alqudami te mooy Seydina Muhammad Seydina Muhammad waaye xoolal rek xoolal ni mu doon màggee xoolal màggee góor gi nee na Seydina li ko yàlla may mayu ko kenn ni mu doon màggee kenn màggee wu xoolal li shababu maa gulaamu shabahu abadan wal yawmu shahrun wa aamun shahru zil karam nee na ni yonent yàlla Muhammad doon màggee kenn màggee wu ko nee na ñun li ñuy màgg weer yonent yàlla Muhammad benn fan la koy màgg nee na sunu at ñun mooy weeru aji tedd ji te mooy sallallahu alayhi wa sallam xabaabi shahrayni moo tax gis nga mag ñi boo toppee téere yi da ngay wax nii li ñuy wax fu ñu ko teg te waaye jàng na waaye dañoo am ñaari weer la am raam
moom yonent yàlla Muhammad ñetti weer la am taxaw moom yonent yàlla Muhammad wa fi daali gada mumsikal juturaani zahimami nee na ba mu amee 4 mois yitte gu mu am moo koy doxal boppam wa qudratul mashi fiha in yonent yàlla Muhammad 5 mois la dox ka wa asra fi waawit ci 6 mois dox ka gaaw na wa fi saayi yasaa saaya muxtasami wa fi saayi yasaa saaya muxtasami aka nekk jàmbaar mu ñëpp doole du la jox fi haa takallama ko jox fi taayit fasahatuhu fi liyaa'i yarmi wa yu'yi absarul jusumi bu jaazal fayjo iza sumi'a ma'ahu bu jaazal fayjo iza sumi'a ma'ahu bu jaazal fayjo iza sumi'a waaye nag dafa am heure baa ngi dem gàmmu nag pour rafetal dong la gàmmu gi gàmmu gi du gàmmu kiise gàmmu gi du gàmmu tiijaan gàmmu pir lan wax te pir gi yëpp fi bokk nekk tam yi rafet fii ñu toog tey muy nuuru daara yi yaa ma gën a xam li may wax bërki démb waroon dem Dakar ca Malikiya mais jamono ñu xat moo ñu fa teree dem invitation comme nii mais ñoo bokk dëkk bi ñu xalaat ni benn la ñu bàyyi ñu xel wooñu moo tax ni Alaaji Malick bindee ci gàmm noonu la mbokkam ma borom Touba bindee ci gàmm lam yabdu misla al Mustafa Muhammadin gis nga mag lu nu am yonent Yàlla Muhammad moo leen ko jox sirran wa jahran fil baraya dafa Serigne Touba doom jox ko yonent Yàlla Muhammad parce que xam na ni mooy waaji lam yabdu misla al Mustafa xam nga ni cooli yonent Yàlla Muhammadin xoola taawlu tuddee ko kan sirran wa jahran fil baraya samadi mooy waaji lam yabdu misla al Mustafa parce que ñu ngi sax muy Muhammad moomu la mooy waaji sirran wa jahran fil baraya samadi sama gaay fii ñu génnee muy Al Azhar ci kan la jaar adallana al islam Serigne Mourtada ki yàlla gërëm adallana al islam moo tax ñu jël lépp jox ko Yonent bi adallana al islam wal kufra maha wa bi nasihati talaa sama waaji sëñ Bamba ne kon dañuy firi loolu rek xanaa nga riib ko rek ñu firi ko adallana al islam mu amoon leneen sax ñu jël de lam yabdu misla al Mustafa Muhammadi wal kufra maa wa bi nasihatin li kulli sama sëñ Bamba nee na sirran wa jahran fil bara yaa somadi madallana al islam Serigne Touba nee na yàlla bindul ku mel ni ki Yonent bi wal kufra maa Alaaji Góora wa bi nasihatin li kulli sama sëñ Bamba nee 124 000 prophètes la yàlla bind góor gi tënku na ko ci faqakadu ca téeréem ba yàlla xam ne ñii dañoo bari mu defal leen examen 313 25 5 lam yabdu misla al Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi Baye Serigne Salihu nee na
sirran nee na yenent yi fi jaar nee na yenent yàlla Muusa nga xamante ni ku ci yàlla di tudd sa tur lay jaar direct xoolal rek alquran ba alquran jeex yenent yàlla Iisa bi yàlla di wax ak moom dafa ñëw jaar ci turam direct yenent yàlla Yaxya yenent yàlla Yuusuf yenent yàlla Ibrahim yenent yàlla Muuse mais yàlla buy wax ak yenent bi daf koy xormaal yaa ayyuhan nabiyyu madalana al-islaam wal kufra maha yaa ayyuhal muzammil yaa ayyuhal mudassir madalana al-islaam wal kufra maha yaa ayyuhar rasuul balligh maa unzila ilayka min rabbika madalana al-islaam yaa ayyuhan nabiyyu harridil mu'miniina alal qitaali madalana al-islaam yaa ayyuhan nabiyyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadhiiran madalana al-islaam wal kufra maha yaa ayyuhan nabiyyu innaa ahlalnaa laka madalana al-islaam wal kufra maha yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu maa ahalla Allaahu laka madalana al-islaam yaa ayyuhan nabiyyu izaa tallaqtumu nisaa madalana al-islaam moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ku mel ni kii ci lu nëbb ak lu feeñ yàlla bind ko madalana al-islaam wala avant mu fee ñëw li xewoon mooy da ngay def bàkkaar yeewu ñu bindal lu ko sa buntu kër wal kufra maa mu ñëw nag indi lislaam tàllal ko li ñuy tuddee kéefar effacé wu wa bi nasihati li kulli samma Sëriñ Tuubaa nee na am na ñoo xamante ni yeneen it bi mu leen woo dafa waxtaan ak ñoom gis nga nit ñi kenn moomu leen am na ñoo xamante ni pour nga convaincre leen da ngay waxtaan ak ñoom da ngay dialogante ak ñoom am na ñoom kenn du leen gëdd yeneen bi alayhi salaatu wasalaam wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara wa liman ajaabu nayla xayri maraami moo tax Sëriñ Tuubaa nee na wa bi nasihati li kulli man samaha yaquudu bi zaahiri wal baatini man mooy ki nga xamante ni mooy womat ci lu feeñ ataahu lillahi fi kulli zaman nee na képp koo xamante ni aljanna nga bëgg aljanna moo la ñor boo toppee yenent yàlla Muhammad daa dem aljanna ndaxte yàlla moo ne wa in tutii'uhu tahtadu yemu ci de yàlla nee na wa maa ataakum rasulu fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu yàlla nee na benn idole ngeen am benn royukaay kenn laa leen joxoñ kenn laa leen royloo kenn laa leen toppaloo te mooy borom barrière or ba tëdd Madinatul Munawwara muy Seydunaa Muhammad xikmatu anil uyubi ashaba baarakallahu moo tax mu tuddee boppam xaadimu rasul parce que amul ku ko mën a fay xidmatuhu liggéeyal gi ma koy liggéeyal moo tax man Bamba awma ayib wal istiqaamatan wa safwan wa haban istiqaamatan wa safwan wa haban baarakallahu xam naa ni kon ñu ngi daanelee foofu di ñaanal nag site bi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala def ko muy télé bu mag te it am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax lu tax ñu ne am nañ ci yaakaar parce que xam-xam baa ngi fi yitte baa ngi fi te dañu wax ne himmatul insaani qaahiratun li jamil akwaani maanaam doomu aadama fu mu àgg rek yitte moo ko fa àggale te loolu gis nañ ko fi gis nañ fi volonté bi gis nañ fi yitte ji gis nañ fi xam-xam bi gis nañ fi taxawaay bi surtout nag xorma gi surtout xorma gi te bi xormatin wasala man qad wasala ku egg ku nekk orma moo la eggale tabaarakallahu kon ñu ngi nuy waa daaira du nuuru daare ni yëpp nekk suñuy xarit nekk suñuy soppe ñun bu ñu dajeek ñoom dañuy sax rus ngir xorma gi macha allah daal yàlla xam na ne ñu yaru lan dina wax ni doomu aadama li koy dugal aljanna mooy jëf mais nag bi adabin tasilu li rahmaani li lay eggale si yàlla mooy yar ak teggin te loolu la ñu gis si ñoom te nag ku xormaal nit suñu borom xormaal la yàlla na yàlla yokk seen xorma yokk seen sag yokk seen sutura ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm alaaji góora kon tabaarakallahu loolu moo nekkoon kàddu yi moom suñu xarit la suñu soppe la dama koo faa rek dafa yàgg mën a sañ sa tabaarakallahu bi mu gën a nekk ndaw dama ko daan xool rek moom macha allah tabaarakallahu kon gaa yi tabaarakallahu oustaz Bara macha allah jërëjëf xëy na moom moo baax rek waaye wax dëgg yàlla kàddu yi nga xam ne moom lay séeree wax dëgg yàlla ci ñoom lañ ko gën a gisee
kon daal mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne yéene topp seen site bii di Nourou Darayni lii mooy plateau bi ni indi leen tey pour préparation gàmmu Pire di leen jox dig daje ci yeneen jamono ci jotaay yu mel nii jërë ngeen jëf